mbokk julit mbokk taalibe maa ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne boobu te bës cloche bi ndax nga mën a jot sunu bépp vidéo. Sëriñ Tuubaa nee na am na bayit woo xam ni bi ma ko bindee sunu boroom subhanahu wa taala dane ma faral bayit woowu ndax li fekk bayit waa ngi fi kaw suuf ku faatoote àjjana la jëm te maa dig sawara loo xam ne faw danaa ko def ngir maa wax ni la am la anna jahannama mina jinnati wa naasi ajmain te loolu faw ma def ko. sëriñ bi far bayit wa waaye yàlla tawféexale na ko njëkk mu koy bind mu xam ne bu ko bindee loolu moo ciy mujj moo tax xasida gi mu daaneelee ko tàmbalikaayu bayit woowu. xasida gi nag mooy xasida nafaan nii man lam yakun bi waladi wala bi walidin fataaba xaladi. sëriñ Tuubaa nee na dee leen fonk ak mbokk ndax alalu yàlla la te kenn bëggul ku sàggane sa alal.